mooy mën a na nga def. Ça va Mohamed, je vais bien. tey béykat bu fas yéene laa fekk ci tool bi de. waaw gis nga. fon finalement récolté nga. waaw actuellement ñu ngi si récolte bi waaw. actuellement surface bi ñaata la woon sul tool bi. surface bi 0,80 la woon. 0,80 nga defoon actuellement tu es à combien de sacs ci kii bi. waaw pour le moment solagum nañu 600 sacs. ay saagu ñaata la. sac de 25 kilos. 25 kilos yëpp dañ ko peser. waaw peser nañ ko. pare ngeen seen récolte bi yëpp wala des na. déedéet am na ñaari partie yu des yoo xam ne war nañ ko récolter. bon de façon générale est-ce que jàpp nga ni am nga rendement bi nga doon xaar wala. Rendement bi moom je ne sais pas. je ne sais pas. déedéet. xanaa jaay goo moo tax. non jaay commencé gu ma jaay. d'accord actuellement donc yow ban prix nga bëgg jaayee. bon là su ma amee 6 000 francs par sac de 25 kilos ça va. ça va. waaw 6 000 francs par sac de 25 kilos. mooy nekk ñaata ci xaalis. day nekk 280 par kilo. 280 par kilo. Dakar ñu ngi ci ñaata defe naa 500 la gars yi di jaayee de. Dakar kilo bi. boutique bi waa 500 francs marché 400 francs. je pense que 200 francs le kilo c'est assez raisonnable. d'accord soble bi nga am soble buy sew na wala bu dijj la. non soble bu dijj la Mouhamed. du mel lii. mais est-ce que du da nga ñëw rek indi ma am yoo ma placé noonu. non xoolal yeneen xoolal voilà. yëpp a ngi fi. yëpp a ngi fi gis nga beneen loo bi également mu ngi ne. ponkal yaa ngi fi. waaw soble bi ban variété la woon. takaay la woon. donc soble bu lan la bu xonq la bu weex la wala lu mel. soble bi bu xonq la. waaw. d'accord léegi tool bi yëpp na nga ko récolté ba léegi bu pare wala. non des na 2 parties ma war a récolté. d'accord mais léegi yow ñi nga xam ni dañu xaw sore. est-ce que mën nga organiser wu ñoom pour convoyage bagage yi wala nga déggante koo xam ne muy mën a ñëw jël ci tool moo la gënal. waaw ñi nga xamante ne dañu sori bu fekkee ne mën nañ nombre mën nañ def ay livraison par groupage su fekkee am nañu bëgg ñëw sur place aussi amul problème ñun ñu ngi fii. d'accord léegi lan mooy numéro commercial bi. 77 651 38 79. sa rendement yow soo jàpp lan nga jàpp ni moom moo la ko may parce que am na benn jamono fii lu ne expliqué nga mu ko ci tool bi de. waa rendement bi moom yéen waa Astol moo waxee Astol tamit Mass Agri mu ngi ci biir. jàpp ngeen si bu baax. mais ban produit nga gis ni bi nga ko ci defee rek affaire bi commencé. waaw triple 10 bi moom vraiment defoon na effet bu baax vraiment. triple 10 bi defoon na effet Mixamine bi. Maxi Free yëpp parce que yëpp laa boole defandoo si champ bi. parce que terrain bi fertilul woon bu baax. mais yooyu moom tax na affaire bi réparé na pH sol bi bu baax. te triple 10 bi daal tu as senti vraiment. waaw triple 10 bi moom vraiment. d'accord kon léegi numéro commercial bi lan la. 77 651 38 79. boobu sa numéro jëkkër la wala sa numéro bopp. sama numéro bopp la. kon baax na. waaw jërëjëf. merci Mohamed. sama maama boy li ma waxoon gis naa sama maama boy